ci yoonam motax ngay gis ñaata nit ñoy fièvre fièvre bu metti ba seeni mbokk defé né dañu tawat tawat julotul wé ñu wër ñom té kenn du len fajj gis nañu nit yu bari lég lég dañuy fièvre wayé kenn du len fajj dañuy jéki rek dal di wër té mënu ñu xam lan mo len fajj nga gis ño xamni dañuy fièvre waye ñom seen bop dañuy yegg ne li mo len di fajj té kenn du len ko wax waye lég lég tam ñu fièvre duñu mënal suñu bop dara lolu ci influence astrologique la biko yalla di jangal Moussa gis ngeen ko ci hikma ba mu fièvre dem ci garab ga mu ne ko démé daggal ci garab gi mu démat ne ko mu tawat mu ne ko démal ci docteur bi mu démat tawat mu délo ci ko ci bopam bi katan la bi xéréñta la muy sagesse ak science ak volonté de Dieu kon ñent yépp day déterminer nit ki ci tawatam motax yu fi nga xamni xamoo lola dal ma ngi lay ñaan bul musa jaawat le serigne bi xam astrologie muy xam xamu bi diiw am na ñu ne xam nañu ko waye itam am na ño xamanteni itam xamunu ko ba pare dañ koy xam xam motax ki nga xamni day gor gorlu ngir sakku lu mu am na fexé ba yalla yaral ko lu bari waye itam mu gindiko ci xel ak xalaat ngir mu meuna am tawfiq bari na gor yo xamni dañu niw katan te seen niw katan bobu munu ñu la wax exactement lan moko sabab dañu xey télé ñi dañu xey tak jabar dootu ñu ci man dara ñi dañu tak ñaarel duñ ci man dara ñi dañuy sentir ne seen aura bala ñu and ak seen ni soxna dañuy dimbali seen bop manam faaw ñu japp seen kanam ñu jéggal ma waye tam amna ño xamni dañuy sentir ne seen kanam day wañiku day rolos bi day wañi ñi dañuy am problème durée d'érection érection bi modul durée du yag ñi dañuy am luñ tuddé éjaculation précoce nga xamni ni 30 secondes duñ ko am ñi dal di ag amna ño xamni itam duñu xam lan la ba mu xir leen ñu moy seen borom ak benen jigen gis na ci lañuy gëna yegg seen bop ga bu ñu nekk ak seen soxna yoy nonu tamit lay amé ci jigen ñi muy la frigidité manque de sensation sexuelle nga xamni yow do yegg banex sa kanam day gaaw waw boy and ak sa borom kër da ngay dem ba da ngay am jafé jafé bu metti digënté bi ngay and ak sa borom kër ñu wax ni amna ndox momu di genn ci jigen muy liquide bo xamni liquide bu viqueuse la bu zélé la bo xamni mom moy tax banex mëna am ci biir rapport bi té liquide bobu jigen ñi bari légui amatu ñuko may laaj suñu mbokk scientifique yi ak suñu mbokk serigne yi liquide bobu kan moko jël benen bi stop moy jigen ñi buñu and ak seeni borom kër duñu am benn banex duñu yegg dara ba ni and bi di jexé amna inhibition de la inhibé manam dañu inhibé la sensibilité des terminaisons nerveuses wala nerf fibre nerveuse sensitive ñoo joxewul wala bo complexe hypothalamo bi momo deful liggéeyam mbokk yi dinañu ñëw ci benen yoon léral xéet tawat yi ma fi wax lan mo koy sabab ak lan moy safara bi insha allah di nuyu mbokk cabinet bi di nuyu gep koy safo cabinet fal bio di ziyara mbokk aduna di sakku ci yeen ñaan te di len ñaanal in uridu ila al islah ma stata'tum wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh sen bokku sen xarit serigne samfal islamologue serigne samfal bio monsieur fal bio l'astrologue islamique assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.